yow mi bëgg a am looy yëgle te bëgg a montage lu vidéo bu mel nii envoyé ma photo yi ci 76 524 25 71 du gratuit da ngay fay lu l'islam di tere bu mu ci nekk. dangaa bëgg a solo ba mu jekk wala nga solal sa njaboot ba ñu jekk nañu waaxu ànd dem ca Saloum mercerie. Saloum mercerie di commerçant buy def import export ci lépp lu jëm ci wàllu mercerie accessoire perlage. Saloum mercerie dafay jaay ay pièces machine waaye dafay jaay lépp lu jëm ci mercerie di jaay ay machines yuy def perlage di jaay popeline di jaay ay tissus. déedéet Saloum mercerie yemul ci lool de dafay jaay ay yére yi jigéen di jaay ay yére xale di jaay lépp lu xale di soxla. Saloum mercerie dafay jaay ay garniture. Shamsul Ahil Badruddin Waridhan Al-Khusus Saloum mercerie dafay jaay ay jour coton. waaye Saloum mercerie dafay jaay ay bouton ak ay baati caw sa xiir. waaye ñu leen di fàttali ne Saloum mercerie dafay jaay gros demi gros ak détail. waa Saloum mercerie nag am nañ ñaari place benn baa ngi ca Kidira Malick Ndaw moo fa nekk mën nga ko woo ci 77 071 83 70 wala ci 77 610 11 67. beneen place bi mi ngi nekk ci Goudiri Demba Ndaw moo fa nekk nga mën koo woo ca 78 320 27 82. Abul Faydi Samadani Ahmad ibn Muhammad al-Tijani radiyallahu ta'ala anhu.